nag wala bëkki démb dafa am bërëb boo xamante ni bii dañ faa demoon saytu ko lu jiitu loola saytu ko ba gis ni daal am na lu fay xew wala lu nu fay def loo xam ne méngoowul ak li nga xam ne moom la sëriñ bi digle bañ ko saytoo ba am si lu wér si la kuréel gi nga xam ne ñoo waroon a jóg si lañ jàpp ñoom ni dañu faa war a dem kookee nga xam ne wala ñooñee nga xam ne ñoom ñoo ñàkk tënku si loola ñu interpeller leen indi leen si kër sëriñ bi su ko defee ñu waxtaan ak ñoom si nu ñuy def ba mooy bàyyi loolee loola moo fa yóbbu woon mbooloo mi d'accord ba ñu fa demee nag ba am si ñaar ñoo xam ne jàpp nañ ni ñoom ñoo doon def loola ñu téye leen bi ñuy génn nag si la ñoom ña sa biir nag daal di xam naa ni seen deret yëngutu ñu daal di am xalaatub daal jàmmarloo ñi nga xam ne ñoom def nañ li ñuy def ba won leen ginnaaw si lañ jël nag ay kibit di tiire ay bal tiire nañ ñaari bal yoo xam ne dañ koo tiire si kaw fekk booba ñu ngi jàkkaarloo mbooloo mi ñenn si mbooloo mi waaye booba lëndëm na waaye ñoom boobaat ñoom ñi ngi seen mbooloo mi waaye mbooloo mi ñoom seenuñu leen te doonuñu woon mbooloo mu bari moo xamante ni mii moom mën nañoo loolu ñu wax lépp mbooloo ma mën nañ ko ndax benn groupe moo fa demoon d'accord waaw donc bi mu dóoree ñaari bal si kaw ñetteelu bal bi nag si la visé benn murit boobu nga xam ne moo wàcc muy Moustapha Niang fekk booba bi mu tiiree ñenn ñi dañoo reculer waaw waaye moom comme lëndëm la te ñoom yoruñu woon ay ngànnaay yoruñu fetal te ñi ngi leen di tiire ay bal te lëndëm na ñoom li leen yoon santoon mooy ñoom ñu reculer waaw waaye sëñ Moustapha moom it bokk si ñi nga xam ne xam naa njàmbaar gi ak fit wi ndax ba moom bokkutoon si ñi nga xam ne ñoo wala bokk xaw naa gënoon naa jege daal ki nga xamante ni kii moo yoroon ngànnaay loolu d'accord waaw te njortul woon ni sax loola moom dana ko def si la daal di soqi bal bi si kawam bi mu ko soqeet si la daanu d'accord bi mu daanoot ñi woon si ginnaaw daal di dikk jël ko àndale ko ndax booba bëggunu leneen xew si moom te it bëggoon nañoo xalaat ba xam mën nañ koo sauver wala déet ndax jàpp nu woon ni sax dafa faatu ndax xam nga balu fetal moom dafa gaaw waaw bi nu ko xëccee nag ba mu sori tuuti si lañ gis ni kii nag moom mi ngi aw si yoonu ñàkk bakkanam mi ngi ko jekkalee ba mu jekk nag ñoom it dañoo continuer di tirer ay bal ñii tamit nag daal ne gannaaw ñi ngi tirer nag ñoom it nañ daal di riposter lépp daal noonu dong la demee. ñoom li ngeen leen fekk te sëriñ bi di ko aaye dañ ko doon tux wala dañ ko doon jaay. loolu luñ doon jaay la foofu moom dañ ko fay jaay. d'accord loolu ndax laataa ñu fay dem. dañ faa yónni ndax ñun dafa am yoon wu ñuy liggéeyee. bu ñu bëggee saytu dara si barab. ñu dégg ko fa wala dara. dañ fay yebal ay ndaw yoo xam ne buñ fa demee duñu xam ne ñii. ci ñun la ñu bokk. d'accord moom am na ñu fa dem. ñaari yoon ba ñetti yoon ñoo xam ne dugg nañ fa jënd ñu jaay leen. d'accord loola ñooñu jënduñu ko woon ngir di ko jëfandikoo dañ doon jënd pour xam dëgg ba xam fii dañ fiy jaay wala déet am si lu wér. waaw loolaa tax ñu dem fa waaye moom liñ suñu liggéey bokkut si ñu tàbbi si dem si ay kër di saytu. d'accord waxtu wu ñu duggee si kër rek dafa fekk ni. booba saytu nañ lu fa nekk ba xam ni loola ma nga fa si bu wér. ñu soog a jóg tàbbi foofa. ndax ñi defoon jëf jooju jàppees na leen ci waxtu wi. waaw ñooñu moom yoon teg na leen loxo ñoom ñu ngi gendarmerie. waaw jàpp nañ ci fukk ak benn. yoo xam ne fi mu ne nii. waaw ñoom ñi ngi si loxoy yoon. loxol yoon. waaw ñoom ñu ngi si loxoy yoon. waaw baax na. baax na sëñ Dame Soda Fall am nañu mbégte lool ngir déglu li xewoon fële ndax wax ji bari na ci réseaux sociaux yi mais nii moo gënoon nag yéen ñi nga xam ne yéen a nekk ci mbir mi te ñu jox leen liggéey bi ñu déglu leen kon am nañu mbégte bu baax ci leeral yi. waaw jërëjëf nii dafee baax ndax dem ba léegi li tax wax àdduwuñ si dañoo amutoon ndigal. waaw ndax ñun gannaaw dañuy liggéeyloo rek suñ defee li ñuy def ba noppi. ñun ñoo diggee woon ak sëriñ bi ne buñ ci faatoot ñun dañuy jàpp ne dañoo sayt rek. est-ce que kon buñ demee ba loolu am si kon duñ ci am baat lu dul ni dañ koy delloo sëriñ bi nga xam ne moom moo ñu doon liggéeyloo. d'accord moom nag la ñu doon déglu ba démb si bëccëg. mu xamal ñu ne ñu. daal li si am lépp yëg naa ko. kon yéen na ngeen dem toog te déglu ma li si war lépp dinaa ko def. baax na ñun nag ñu ngi si ndigal loolu rek mboolem njabootu Cheikh Fall gi ñu ngi toog di déglu. ndax loolu la ñu diggee ak moom moo tax it defaatuñ benn acte. baax na
waaye loolu moom ñun mënoon nañ koo saafara suñu yoonu bopp waaye nag dañoo moomut suñu bopp. dëgg la moo tax faaw dañuy toog déglu sëriñ bi rek. baax na kon groupe Walfadjri ci sama kàddu ñoo ngi leen di jaale ki faatu. jërëjëf ñu ngi koy jaal di ko jaal ay bokkam ñëpp jàmbaar la woon lool amoon na ñaari soxna ak ñaari doom. ndeysaan. waaw doon murit bu jàmbaare. waaw parce que yàlla na ko suñu borom dajale ak yërmandeem ak mu njëkkalam. amiin incha allah. waaw waaye sëñ Muntaxa ñu ngi koy sant bu baax ndax moom it taxawu na lépp. waaw ba si ñaan génn ko war a ñaanal lépp def na ko. jàngalu na ay kaamil ne nañ ko jàngal moom si boppam mu def ko ñaanal ko wax si moom wax dëgg yàlla ab sëriñam bi mu yaakaaroon. wax si moom seere yoo xamante ne si ku ko dégg rek te dib taalibe sa xol set na. alhamdulilah am nañ loolu yaakaar si moom yàlla na suñu borom dajale ko yërmandeem ak njëkkalam. amiin di leen sant di leen gërëm. jërëjëf Fall jërëjëf salaamaaleykum wa rahmatullah.